salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen suñu mbokki internet yi ñuy suivre ci seen chaîne YouTube bi di Vision fu ngeen mënti nekk ñu ngi nuyu bu baax a baax te di leen sant ci ànd bi ngeen daan rek incha allah tey ñu ñëw dugal waxtaan ak yéen ci benn candidat aussi mu Ousmane Sonko am na benn waxtaan boo xam ne defoon nañ ko ci moom ci yi nga xamante ne moo nekk ci moom ci ay qualité yu baax. donc nit ñi moom matul ko gis am na ay qualité yu baax am yoo xamante ni aussi peut-être du bon sax na yàlla moo koy bindee noonu te aussi bu ko bàyyi woon je pense que ni ay chance am dana yokk ci élection yi di ñëw je pense que ni Sénégal yëpp loolu lañ bëgg donc moo tax tey ñu bëgg leen wax 5 défauts yi nga xamante ne nii moom Ousmane Sonko yi nga xamante ne nii bu ko bàyyi woon je pense que ni dana gën a baax ci moom bu njëkk bi mooy que ni Ousmane Sonko gars yi naan moom dafay fay presse bi ndax moom chaque jour moom ci presse bi di wax man nooy el boo xëyee suba ngoon Ousmane Sonko la ngay dégg Ousmane Sonko nee na Ousmane Sonko nee na ku wax nga tontu ko te wax ci bari moom xam nañ ne baaxul donc moom wax na ba mu génnee def cérémonie boobu mu defoon def dédicace ci livre boobu dafa waroon toogaat ab diir avant muy génn parce que boobu je pense que li ma doon leeral yëpp leeraloon na ko mais boobu ba léegi chaque jour Ousmane Sonko mi ci télé yi mi ngi ci rajo yi mi ngi ci internet bi di wax donc te wax ju bëri jooju mën naa dugal parce que bu ngeen xool Idrissa Seck moom wax ju bëri moo ko dugal moo tax léegi mën a Sénégal yëpp génn ci moom donc moo tax journaliste yi benn part la leen topp parce que ñoom dañuy bëgg jaay seen journal dañuy bëgg seen site internet bi ñu di ko suivre moo tax à chaque fois ñu lay jéem a woo di bëgg def ak yow émission donc moo tax boo leen toppee ci yenn questions yi du baax mooy tax des fois am na foo xam ne bu fa tollee retour di génn di wax chaque jour bu génn ñu naan Sonko nee na Sonko nee na Sonko nee na donc wax yu bari yooyu fekkoonte ne mën na ko wàññi benn instant dana nekk loo xamante ne baax na aussi. deuxième bi daanaka ci wax lay duggaat parce que mooy faute yi muy def ci discours am te loolu wax yu bari moo koy waral donc bu fekkante da ngay wax lu bari da ngay dem ba wax loo xamante ni sax waroo koo wax donc Ousmane Sonko dafa bëri faute yoo xam ne daf koy def ci discours am boo ko fekkee faute yi nga xamante ni def na ko dañ ci indi yéen rek parce que bari na trop nee na un jour bu faloo day tabax ay prison yu bees ci Sénégal ñëpp xam nañ que ni Sénégal manqué na ay prison yu bees. gis nga prison yi ni mu xatee gis nga nekk na ni mu bonee ñëpp xam nañ ne Sénégal war dañoo tabax ay prison mais li nga xamoon ci kuy campagne mooy que ni suñu toogee dangaa fexe ba service bi am liggéey su ma toogee dangaa defar ay tali su ma toogee mais su ma toogee dangaa tabax ay prison yu bees dafay mel ni que yow soo toogee dictature nga fi nekkee kon donc li doon wax que naan moom jihadiste la bu toogee dafay dictature donc dañu am lu ñu wax. donc lu war la mais Sénégal yi ñoom lañ koy déggee am na benn foot boo xam ne daf na ko tamit un jour mu ne moom bu nekkee président yi nga xam ne mu ne président yi nga xam ne jaar nañ fi ñëpp dañ leen war a rey commencé ci Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade donc loolu bu ko waxee tam nag ñoo xam ne ko déggee mooy que ñoom est-ce que bu toogee di def loolu parce que ba léegi président dana am pouvoir pour def loolu donc kon koo xamante ni yow nekk ko président la di xuppe naan diw ak diw dañu leen war a ràññ te xam ne Sénégalais yi nga xam ne ñu leen ragalee dee ak président yi fi jaaroon aussi war naa ñoo am ci moom benn respect bu ndaw boo xamante ne nii warul sax di wax lu mel noonu jëme ci ñoom donc loolu faute de communication la boo xamante ne nii waa cellule de communication war nañoo waxtaan ak moom. beneen dëkk toog mooy boo xoolee Ousmane Sonko ba léegi nii waxaguñu programme bu leer éducation waxagu ci programme santé waxagu ci programme. liggéey bi wax ci programme mais li muy wax chaque jour mooy pétrole et gaz moom xam naa bu toogee moom ministre pétrole et gaz sax moom boppam la mooy dénk moom jàpp na ne adduna bi lépp pétrole ak gaz la donc lu am solo la ci adduna bi mais am na yeneen yoo xamante ni war nañ cee mën a wax man wax doo ko dégg mu wax ci santé du wax ci éducation du wax ci leneen ak leneen moom pétrole et gaz rek man tuddee ko sax président pétrole ak gaz donc te Sénégal donc pétrole ak gaz lu baax la mais am na yeneen yoo xamante ne aussi jar naa bàyyi xel du pétrole ak gaz rek moo jar a wax bi ci topp mooy que ni aussi moom dafa nekk koo xamante ne nii lu Macky Sall wax leen mu tontu ko dafa mel ni que moom dafay nekk pour tontu de Macky
te waru fee nekk ak loolu dafa war a def moom déglu programme wax Sénégal yi man bu ngeen ma fayee yi lay def mais warul toog lu ma gisaa wax rek moo weddi teg la leen non non mais plutôt li mu war a def mooy fekkente ne Macky Sall dafa wax dara moom mu génn weddi ko ba pare teg na ma su doon man li laa def moom lay génn di weddi rek ba léegi nii mooy loo wax sax conseillé ko téye fi programme boo xamante ne nii tax na ñu voté ko mais nag peut-être que dëgg ak yooyu wax ne bu ñëwee moom lay dindi mooy franc CFA bi et tout ça yooyu dinañ ñëw ci kanam moo tax peut-être Sénégal yi ànd ak moom parce que Sénégal yi moom sonn nañ ci esclave bi nekk boobu ba léegi mais ba léegi ñi ngi wax Ousmane Sonko ñu àndal ñoom ñëpp te ñu laa wax nag Ousmane Sonko yi la wax ci santé yi la wax ci éducation yi la wax ci xëy ndaw yi donc moom dafa jël àdduna bépp jël temps bépp parce que ci tontonte ak Macky Sall te loolu amul benn importance pour moi di ko war instant bi mooy génn programme bu leen du ngeen ma falee yi ngay def ak lii ak lii beneen bi ci topp mooy que ni Ousmane Sonko li nga xam candidat réseaux sociaux yi la aussi daanaka moom génnul dem fi nga xamante ne ni mooy àll bi candidat réseaux sociaux yi la ak Dakar parce que chaque jour yaa ngi gis ay live yu dul jeex ci réseaux sociaux yi te waa àll ba ñu dëkk Bongolo mi ñu dëkk ginnaaw Casamance ñooñu xamuñu réseaux sociaux ñooñu amuñu ligne amuñu sax courant bay am réseaux sociaux donc li gën mooy mu jël tànkam donc da nga xaw a métti ci benn financement aussi dañ nga def ko parce que am discours yu am solo yi muy def mais souvent ci réseaux sociaux yi da koy def te loolu lépp la àgg Sénégal émergé wul émergé boo xamante ne nii foofu foo nekk Sénégal mën na connecté woon te connexion gratuite aussi amagul Sénégal dañ koy jënd te réew mi métti na méttiwaay boo xamante ne am na ñoo xam ne bu ñu yoroon 500 francs au lieu di ko jëndee connexion dañ koy jëndee li mu lekk wala li mu naan donc kon war naa dugg ci àll bi wax ak ñi nekk ñoom mais bu ñu xoolee woon ci réseaux sociaux yi nekk ak Dakar te waa Dakar ñoom dama leen di wutal Ousmane Sonko mais système bi fi nekk dafa leen arrangé système Ousmane Sonko di xeex dafa arrangé ñëpp ci waa Dakar donc moo tax moom système bi ñu xeex pour dimbale waa àll bi la pour yemale ñëpp pour ku nekk fa nga nekk sa wàllu fekk la fi donc loolu bu demoon ci àll bi gën cee waxtaan ak ñoom aussi je pense que ni dana am solo donc loolu mooy fan yi nga xam ne mu koy def ci wàllum communication ak ci yenn méthodes yi mais li ci topp mooy que ni ba léegi Sénégalais yi mooy troisième point bi dañoo wax 5 dafa Ousmane Sonko am bu njëkk bi mooy presse bi génn bu bari bi deuxième bi mooy fan yi muy def troisième bi mooy Ibadou la wala di Ibadou je pense boobu aussi am na vidéo bu ci defar bi ngeen wàcc dangeen ko gis mais ba léegi moom gënagul lu taxaw fenn mu ne moom du Ibadou donc Cheikh Yérim Seck waajoon na ko mu ne ko man lépp laa nit ku nekk lépp amul te di Sénégal dafa am bët bu ñuy xoolee ibaadu yi te ibaadu yi ñoo ko def ñu muy jël suñu kilifa diine yi di leen saaga dañoo wax lu bon moo tax ba Sénégal yi bañ leen ba tellement que ne bari na ñoo xamante ne bëgg nañu ànd ak Ousmane Sonko mais loolu la ñuy xalaat nag ci est-ce que bu toogee du doon ibaadu yi est-ce que bu toogee du oyofal suñu sëriñ yi nga xam ne amul lu dul ñoom te Sénégal yëpp xam nañ que ni dañoo fonk sëriñ dañoo fonk nit ku diine donc loolu Ousmane Sonko war naa génn mu leeral ko bu fekkente ne ibaadu la mu ne ibaadu la suñ koy fay nga xam ne ni ibaadu lañ fare boo liggéey bépp lépp loo xamante ni am nañ ko ci ñun muy xam ne ñun ñoo faroon ibaadu bu fekkente ni di ibaadu aussi mu génn ne moom du ibaadu su ko defee ñu faw ko su ko falee aussi mu toog def na defee fi ibaadu ñu xam ne kii peut-être noonu mooy wax te ibaadu am na vidéo bi ci defoon nga xam ne lan mooy ibaadu moo gën formation am na leen ko defoon incha allah ba ku dugg ci chaîne boo wàccee da nga ko gis ñu ngi ko ci téréwoon bind ci Ousmane Sonko ibaadu la wala beneen bi ci topp mooy que ni Français Fall nee na bu toogee da ko fiy jëlee nee na aussi bu toogee dafay xeex franc-maçon mu nekk ñaari mbir yoo xamante ne nii moom Ousmane Sonko daf koy xeex te bi ñu xoolee ci islam képp koo xamante ni mas nga jug di xeex ci ñaari mbir yi gàllankoor la te maa ngi toog ak benn expert ci wàllu communication wala Ousmane Sonko warul woon wax directement que ni bu ma toogee damay dindi Français Fall donte da koy dindi bu toogee mën naa nekk wala bu wax ci ndax franc-maçon yi parce que ñoom am nañ doole am pouvoir boo xamante ne nii Ousmane Sonko mën naa gagné élection yi sax bañ na di ko ko jox wala ñu faagaagal ko quelque soit dañ koy faat gis ngeen ñu am Makhtar Gueye jamono bi fi nekkoon imma ñu tëj ko ci kaso bi gis nañ def ñenn ñi imam Alioune Badara Ndao ak ñeneen ñoo xam ne yooyu lañ doon xeex donc moo tax am na ci yenn yoo xamante ne nii boo ko bëggee sax waroo di ko wax li ñuy wax ku yoddu saqat donc Ousmane Sonko yooyu noonu nekkul yoo xam ne daf ko c'était obligatoire mu génn wax français fa su ma toogee dama koy dindi di wax li nga franc-maçon yi aussi muy dem France
avec tout ça dem ba seen biir télé bi foo xam seen dëkk xam nañu tubaab bi niñ mel ak saay-saay gi nekk ci moom ngeen ñu xam kañ da ngeen contre boo demee foofu xaw ma ki lu mu nekkoon fa demee mais bu fa demee bi ñu dem Europe fan yi nag gën a bàyyi xel ci boppam xool fi muy lekkee xool fi muy naanee xool ci fi muy tëdd parce que français wax bokk na ci li nga xamante ni mooy dundal France donc boo nee yow da nga ko bëgg a dindi ba pare di dem France dafa am ay jours war ngaa xool bu baax naka nga fay nekkee ñan ngay àndal lan ngay lekk hôtel yi ngi dugg bee ci sa sécurité. beneen dafa Ousmane Sonko boobu da ci personnellement de Ousmane Sonko moom mais entre Ousmane Sonko ak état bu Sénégal parce que Ousmane Sonko am na problème bu mag a mag boo xoolee Ousmane Sonko bu génnee wax dara da nga gis ko génn tontu ko soit mu nekk ci waa APR wala mu nekk ci benn bokk yaakaar mu nekk sax koo xam ne sëriñ lañ koy woowee wala oustaz parce que Macky Sall instant bi dafa pare pour tout parce que xam na ne Sénégal yi bëgg nañu Ousmane Sonko donc loolu moo tax instant bii nii du ko may dara dafa am lu mu taxawal ci bépp côté nag ci oustaz yi ci sëriñ yi par exemple nañ fi dégg jox na ci ay millions pour mu yàq ko ci même partem am na ñoo xam ne spécialement dañoo taxaw rek ñu Ousmane Sonko génne nañu dal ci kawam léegi Aliou Sall li mu fi waxoon Ousmane Sonko dana ba saaga ko Moustapha Cissé Lo aussi dana ba saaga ko Mame Mbaye Niang aussi dana ba saaga ko donc bépp wax bu ñaaw boo xamante ni jàpp nañ ko dañ ko waxee Sénégalais yi bañ Ousmane Sonko rek ñu ngi koy génne dañ ci oustaz yi jaxasee ak Ousmane Sonko oustaz yi génn naan kii baaxul kii Ibadou jëm ci murid bi jaxasee Ousmane Sonko leen ci kilifa yi génn naan kii Ibadou dañ ci artistes yi boole ko ak moom ñu naan du mën musique ñu naan lii donc moom bépp côté boo xamante ni jàpp nañ ne buñ fa demee liñ bëgg mooy que ni détruire Ousmane Sonko ci seen wàllum communication dinañ ko def parce que Ousmane Sonko aussi macha allah yàlla daf ko may xam-xam daf ko may aussi mu nekk communicateur boo xam ne ku ko déglu rek pour mu yaay day yomb aussi. aussi temps yii daal di dem ay lumière état bu Sénégal yi dafa bëgg traîner Ousmane Sonko ci wàllu justice ci ay terrain yoo xamante ne nii daf ko doon jaay et tout ça mais loolu moom ay wax yi naka la xam la parce que bëggoon nañ ko fan yii yëpp mais sañuñu ko def parce que. seen la nga sonn ci suñu dara nee nañ jóg si dañu complot kii tey tamit je pense que état bu Sénégal ñàkkul fayda ñàkkul fulla ba sañ def loolu sax moom xalaatuñu ko parce que biñ ko defee toxmaa taal dëkk bi loolu taal dëkk bi dañ ko def parce que Macky Sall amul fi xam nañ instant bi buñ jàppee Ousmane Sonko la liste yëpp danañ jóg moo tax peut-être nañ ko traîner ci justice bu ko toqal même ay Ngoye Ndiaye aussi ñëwoon na di ko ba nga xam ne am na ay gendarmerie dañ ko yaay Ousmane Sonko ci wàllum parrainage bi doon wut ci ay fichier foofu Ousmane Sonko génnoon na mën dañ ko bëgg a jàpp ba Aliou Ngoye Ndiaye naa ko yoru nga yàkkamti xaaral rek kon donc nag préparé woon nañ benn coup pour jàpp Ousmane Sonko lépp coup boobu mais coup bi peut-être baaxul wala Sénégal yi comprendre nañ ko te ñoom aussi xam nañu xel ki dëgg na xam nañu Ousmane Sonko bi suñ ko jàppee nit ñi jaral na seen bakkan parce que li ñu leen di wax xam tooyee ba léegi ba Sénégal nekkee Sénégal ba léegi amul benn politicien boo xamante ne nii duñ koy wax benn bi ki topp mooy que ni am na ay page Facebook yoo xam ne dañ koo tijji uniquement pour xeex Ousmane Sonko te li ci gën a yéeme sax du tijji page Facebook parce que tijji page Facebook yomb na c'est gratuit mais page Facebook yooyu dañu koy sponsoriser c'est-à-dire ñi nga xam ne ñoo tijji page Facebook yooyu dañuy fay waa Facebook pour que ne ñoom seen page boobu ñëpp di ko gis tout le monde moo xam abonné nga ko moo xam abonné woo ko moo xam aimé nga ko moo xam aimé woo ko en tant que yow yaa ngi dugg ci Facebook rek da ngay gis seen publication. donc am na ci ay page yu bari yoo xamante ni instant bi état bu Sénégal créé na ko jox ko ay xale yoo xamante ni ñoom amul xëy amuñ compte parce que ñoom tam xam nañ ne Sénégal yi amul xëy amuñ compte koo xamante ni dana mel xëy suba di saaga Ousmane Sonko di ko xas di montage ay photo yu bon moom ak ay wahabiste di ko dugal di def ay vidéo yu bon di ko dugal ñu lay fay xaalis bi waxtaan da nga koy def loolu ñu nekk du yóbbu Sénégal yi donc am na ay page Facebook yu bëree bëri yoo xamante ni uniquement comme dama leen ko waxoon sànq ci journaliste yeeg sëriñ yeeg ustaas yeeg politiciens yi ñuy jógee di ak Ousmane Sonko am na ay page Facebook yoo xam ne spécialement lañ doon créé pour contre Ousmane Sonko di ko wax wax yu bon di ko wax yu ñaaw yoo xamante ni xel sax mënu koo jàpp parce que xam nañ ne Sénégal yi dañoo bëgg Facebook instant yi ñu ci bëri mën naa ne c'est très rare nga gis Sénégal boo xam ne nekkoo ci. donc fi ñoom seeni wax boo ko diglu pour nga gëm ko day yomb parce que dañuy andi dafa mel ni argument yu baax nga yor mais dara baaxu ci donc kon côté boobu aussi côté la boo xamante ni ñoom la ci ne très très attention
aussi beneen côté mooy loo xamante ni li Ousmane Sonko ko waxee ñu xam ko ci suuf mais moom daa mel nañuy taxaw rek kon donc yii yëpp dañ ko boole résumé ko mooy am na problème yoo xam ne moom moo ko war a résoudre boppam muy que ni génn bu bari bi mu maytu ko parce que Sénégal yi xam nañ ko te bëgg nañ ko li nga topp mooy faute bi muy def ci communication bi Ousmane Sonko je pense que ne manqué na ay conseillers en communication ay experts yoo xamante ne mën nañ communication parce que moom des fois day waxee dënn day waxee xool jeunesse bi mu nekk la peut-être jeune bi mu nekk ak ñun bëggee Sénégal suñ ko bëgg yóbbu ak yéen ji peut-être loolu moo tax des fois mooy waxee dënn di waxee xool mais war nañ wàññi dose bi aussi xool bu baax ni muy communiquer parce que mooy loolu nit ñi moom waaye naxante ñoom kër ngi am na bët mais moom li ñuy waxee dafa xaw a métti beneen bi ki topp mooy ébat bi tamit si boobu ñu posé problème ba léegi je pense que bu tuuti leen moom Sénégal yi génn wax ci ñu ci war a wax je pense que am solo bi ki topp aussi mooy français fan ak franc-maçon bi ma def très attention parce que franc-maçon yi bëgguñ leen jàqal dañoo am mission wax dañu bëgg ñu accomplir ko képp koo xamante ne taxaw na pour yàqal leen seen mission boobu ñoom taxaw nañ pour jàmbaarloo ak yow loo ci bañul ñu duñu ko ci bañ donc Ousmane Sonko war na bàyyi xel bu baax a baax di veiller ci sécurité am mu toll mu veiller ci sécurité am di veiller ci lekkam ak naan di veiller ci oto yi muy dugg di veiller ci journal yi muy dem ak télé yi muy dem ak rajo yi ak micro yi muy tim di wax parce que gars yi sax micro mën na ci def dara donc loolu lépp mu veiller ci sécurité am xool bu baax li muy lekk lu muy naan ak fu muy dem ak li muy sol xool bu baax loolu beneen bi ci topp mooy mootu état bi parce que état la ñuy wax nguur kenn mu tax a xaaral ak nguur mu saa yu mel ne nguur gi fi nekk xam nga ni ñoom bëgg lu dul yàqal ko bëgg lu dul écart ko mu génn ci élection yi donc loolu lépp nag bu ko bàyyee incha allah je pense que ni dana nekk candidat boo xamante ni dañ ko tànnee fal ko je pense dina amal njëriñ askan wi. donc loolu moo nekkoon vidéo tey bi ñuy wax nañu nag vidéo bi defuñ ko pour dara pour xeex Ousmane Sonko wala pour jàppale ko mais doo nga nekk ay Sénégalais aussi gis am loo xamante ni peut-être benn jeune Sénégalais boo xam ne am na ambition ñu jàpp que ni bu jëlee réew mi dana amal njëriñ réew mi mu am yoo xamante ni peut-être bu ko bàyyi woon aussi dana tax nit ñi dañ ko bëgg parce que nit ñi doy fal yàlla moo ci xam ko ne ci nit ñi da koy jaarale. donc bu ko bàyyi woon dana tax ñu gën koo bëgg dana tax ay changement yokk aussi li man di wax tam moom moo tax ñu fi nekk waaw moom moo tax ñu fi nekk donc loolu moo nekkoon vidéo bi tey ñu ciy jub nga xam ne boobu subhanahu wa taala li ci jubal nga xam ne mat ci doomu aadama la ñooñu leen sant di leen gërëm ñu sàkku ci yéen ngeen abonné ci chaîne bii di M-Vision pour mën a recevoir yéen vidéo yi nga xam ne mooy ñëwaat fan yi di ñëw incha allah mu ngi leen di sant di leen gërëm di la ngeen jëf